xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD faatu bakkan ci lu toll ci ñett nit ca États-Unis daan nañu identifier ki ko def moom mi nag di ab doomu réewum Sénégal moom mi nga xam ne daan nay faat ñetti nit ci Austin ca Texas daan nañ koy identifier mu nekk nag benn góor buy turu Ndiaga Diagne nekk originaire du Sénégal moom mi ngi juddoo kon ci réewum Sénégal waaye bi mu ñu amee ñeenti at ci la dem nag fa la nga xam ni moo di États-Unis ñu daal di koy naturaliser kon citoyen américain. bu ñu sukkandikoo ci ay information yu Benny Johnson Ndiaga Diagne mii nag daal ab t-shirt la soloon boo xam ñu ngi ci bindoon propriété d'Allah waaye tamit ab tenue boo xam nag daal dafa doon def ab référence ci li nga xam ne moo di Iran waaye moom mii nag ba tey daal daan na yoroon li nga xam ni moo di alxuraan ci li nga xam ne moo di otoom waaye nag daal ba tey journaliste animateur américain bi nag daal daan nañ xam ne Ndiaga Diagne ci boppam nag daan nañ koy faat ba kanam ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ commencé woon kon di tiire ci ay nit yu bëree bëri ba ñett nit daal ci ñàkk seen bakkan waaye lu toll ci 13 personnes tamit maanaam fukk ak ñett jëlee ci ay gaañu gaañu ginnaaw incident boobee nag daal Alex Doran di ab responsable di bureau du FBI ca San Antonio moom mi nag daal daan nay waxoon boog ci li nga xam nag daal daan acte boobee nag daal mën naa nekk ab acte boo xam ne acte terrorisme la te nag daal loolu yi daan nañu xam ne nag lu teel la nag ngir wax nag daal ni mbir mi lii la wala laa enquête nag daal kon ñu ngi koy continuer di def ngir déterminer motivation yi nga xam nag daal moom moo tax mu daal def lu ni mel daal di am nag ay éléments kon ci suspect bi moo xam muy nekk ci otoom ak yu ni mel. attaque bu Ndiaga Diagne boobee nga xam ne ci ab baar la ko def bu nekk ca Austin loolu nag daan nay am ginnaaw bi nga xamee ni ay frappe américano-israélien daan nay am ca Iran loolu nag daal tax sax ki nga xam ni moo di guide suprême bu Iran ba wala sax guide suprême bu pays islamique bii di Ali Khamenei daal di fay jaare génn àdduna dañaa ngeen abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD activé cloche notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf